waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñ bàcci ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ndokkeelaat waaw kay sawtiya bi al allaama docteur Mouhamed Ahmad Lo def de wax dëgg yàlla sawtiya la boo xamante ni bu am solo la ndax ay géndikoon ci yoo xamante ni mën na see jàngee lu bare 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 xam-xam tamit ci rawat na fi mu waxee ci tafriq bayna shaxs wa ra'yi ki wax wax ji ak ki nga xamante ni ak wax ji lu mu doon ak tamit ki wax wax ji ndax lii da koo tabat nii muy mazhabam wala da koo indi naqalan li kalaamil ulama waaw waaye li ma ciy tànqib rek benn bi mooy fi mu waxee ni bu fekkee waxi boroom xam-xam yoo xam te ni waa jamonoom yëpp dañ caa wuute ak moom su boobaa wax jooju indiwaat ko ci saaxa bi du amati njëriñ wala boobu du mel noonu boo waxul noonu du mel noonu wax boobu yi dama yaakaar ne xëy na warees na jëmale tànqib ndaxte loolu léeg-léeg lu demee noonu ndax fi ne boo demee ci bidaayatul mujtahid limni rushd wala dem ci al istizkar limni abdul bar wala al kaafi fi fiqh ahli madina wala téere boo mën a dem ci kutub malikiya wala kutub xanafiya wala al xanaabila wala yu mel noonu da nga fay fekk wax yooyu ñu koy indi kon su fekkoon amul i'tibaar borom xam-xam yooyu dañuy ñëw rek daan ni lii kat ijmaa la kii dafa muxaalafa ijmaa kon duñ indi ay waxam waaye dañ koy indi daan ni borom xam-xam sàngam kat wax na nangam ci masala mi li ma ci joxe misaal rek ci shartiitu tahaara fii li tawaafil kaaba shartiitu tahaara li tawaafil kaaba buñ la koy jàngal dañ naan la loolu kat borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni shart la ci tawaafil kaaba ak salaatul janaasa borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni dafa war a am tahaara léeg-léeg ñëw ci ni la waaye al imaamu Shaabi wuute na ci loolu da nga koy jàng ci téere yi gën a tuuti ci téere yi nga koy jàngee al imaamu Shaabi wuute na ci ndax loolu li tax mu am solo ci jortu sànni mooy jamono toujours day dox wax ji nekk chaz tey mën naa nekk wax joo xam te ni ëllëg maanaam day nekk wax joo xam ne mooy ëpp njëriñ sax jeneen wax ji léeg-léeg te bu ñu xalaat ni suñu jamono dafa yem ci ñun rek am na yeneen génération yu ñëw yoo xam te ni jamono mën naa sotti ci ñoom loolu li ma ci misaal rek mooy doxu jant beeg doxu suuf si am na borom xam yoo xam te ni am na fataawa yu ñu ci defoon waaye dañ nañ ba xam ni fataawa yu ñu ci defoon maam njuumte la ndax science dafa ñëw wuute ak loola te am na ñoo xam demoon nañu ba ni ku wax loolu ab kufru la ala kulli xaal dafa sàkku ñu tawsiq yenn wax yi waxoon naa ci sax ni loolu yaakaar naa du ko jar ndax li tax du ko jar mooy ay borom xam-xam la ñuy waxal borom xam yi ñuy waxal yaakaar naa ku ci nekk am nga martaba bu mag a mag boo xam te ni boo delloo ci téere yi maanaam sax boo delloo ci téere yi sax sa xefsu bopp am na ci ñoo xam seen xefsu bopp sax may na leen ñu xam ndax lii maanaam lu wér la wala lu wérul la kon bu dee tawsiq bi ma ñëw am lu ma ci indiwaat rek ci wàllu tawsiq bi waxoon naa ci biir wax ji xam naa xëy na da koo seetlu wala dara waaye waxoon naa ni Ibnu Qudaama yaakaar naa ñëpp xam nañ ko al-Maqdisi al-Hanbali moom ci boppam nett na ci al-Mughni wax naa loolu wax ni wa waladu zina laa yalxaqu zaniya fi qawli al-jumhur wa qaala al-Xasanu wa ibnu Sirin yalxaqu al-waati'a ida uqima alayhi al-xaddu wa yarisuhu lii waxoon naa ko Ibnu Qudaama waxaat ni wa qaala Ibrahim yalxaquhu ida julida al-xadd wa qaala Isxaaq yalxaquhu wa zukira an Urwa wa Sulaymaan ibn Yasaar naxwuhu lii indi naa ko wa rawaa Ali ibn Aasim an Abi Xanifata annahu qaal laa araa ba'san ida zana ar-rajulu bil-mar'ati fa xamalat minhu an yatazawajaha ma'a xamliha wa yustara alayha wal waladu waladun lahu lii yaakaar naa indi naa ko ci biir wax ji xam naa kon tawsiix bi muy sàkku kon dafa mel ni amoon na xëy na mën naa am daf koo diglu wala mu rëcc wala yu mel ni waaye tawsiix bi moom amoon na ndax li tax ma am mooy ku ne xam na ni Ibnu Qudaama ku ne xam na ko Ibnu Qudaama al-Maqdisi ku ne xam na ko al-Mughni tamit yaakaar naa ku ne xam na ko al-Mughni am na ci maktabaam am na ci maktaba yeneen borom xam yëpp ku ci dellu wax ji bu fa nekkul nga ñëw ni ma wax ji kat yow yaa ko naqale ixaala ko wax ni mi ngi ci al-Mughni te nekku fa kon loolu ñu bàyyi ko xel beneen bi ma ciy waxaat rek mooy lu jëm ci wàllu masala maanaam chaz la wala ijma dafa inaqaad waaw ku mel suñu Murtala Njaay juñ na lu mel noonu ci ni maanaam ginnaaw ñooñu noonu ginnaaw taabiyoon yooyu
ijmaa ini aqaad na maanaam ijmaa fasu na bu fekkee loolu la bëgg a wax loolu moom day xaw a jafe du ñu ne ijmaa fasu na ndax ijmaa pour mu fasu yaakaar naa borom xam-xam yi jamono yooyu ñi ngi cay antibaar ñëpp dañuy dëppoo ci masala bi te wax naa ni Ali ibnu Asim net na Abu Hanifata ni moom wax na ni bu fekkee doomu njaaloo ñëw na te tanaazu amu ci xëccoo amu ci baay ji d'accord yaay ji d'accord mu leer mu am yaakaar ci ñoom ñaar duñu ay fenkat wala duñu wax lu amut su boobaa ñoom Ali ibn Asim net Abi Hanifata wax ni su boobaa moom xale boobu dañ koy dondu buñ buñ ko dóoree ginnaaw buñ ko yoree pare day dondu kon nan la ijmaa di ine aqaade ijmaa boo xam te nii maa mazahibul arbaa yëpp ñu ci dëppoo ci Abu Hanifa bokk ci te Abu Hanifa du ko ndaw ci mazahib bi ndax mazhabam sax moo jiitu ci mazahib bi far moom la ñuy jiital ndax moo am nañu wax sax nit ab taabi'i la ndax mi ngi juddu année 80 faatu 150 kon yaakaar naa ci kilifa yi la Maalik sax fekkente wu fi ak moom am nañu wax ne gis na yenn saxaaba yi ci Iraq kon loolu yaakaar naa lu am solo la beneen bi mooy ma ci mujjee ci wax ji mooy li docteur wax léegi nii dama ko interpellé moom ak beneen borom xam-xam wax ni li ñu wax ni ci li suñu Murtala Njaay wax lañu ànd dama wax ni maanaam loolu dafa mel ni ab course bu am la kii ni kii laa faral kii ni kii laa faral naam ndax loolu moo commencé woon di am ci masala mi ndax ñu baree bari digluwuñ sa samay waxi suñu Murtala lañ diglu rek daal di ci taaliq moo suñu Murtala waxtaan nañ ci maam moom sax ginnaaw bi moom it wax dëgg yàlla comme nii docteur wax ku ko naaw laa waaye mosuma ko gis sax tamit bu fekkee mos naa ko gis xëy na fàtte naa ko moo gis wala maanaam xamante wuñ daal ci gàttal loolu lu wér la waaye teewul waxtaan nañ ci en tariqi Serigne Bathie Touré waxtaan nañ ci masala mi ma am ay istifsaaraat yu ma ko laaj bokk na ci ma wax ko ni ndax diglu nga sama wax ji ba mu jeex ndax diglu nga borom xam-xam yi ma wax ni ñoo ci wax ndax li ma doon xaar mooy buñ digloo loolu buñ wax mukk ni lii samay wax la nañ wax ni moom kat wax na ko waaye am na fu mu ko jëlee ci ay borom xam-xam la ko jëlee loolu laa bëggoon loolu laa doon xaar wala ñu ni moom kat wax na ko waaye jëlewu ko fenn ay waxam la moo ko njëkk a wax wala waxam ji kat dafa muxaalafa ijmaa kon iddia wal ijmaa fi l masala loolu du yomb beneen tasaawul bi may tasaawul di ko laaj docteur di ko laaj yeneen borom xam-xam yépp ngir ñu bi ma ci mayee tontu ñu tontu ma ci mooy ki nga xamante ne nii maam bëtir yu njurukaayam dafa yàqu mënta ëmb wala góor gi nga xamante ne nii maanaam zakaraam mënta transférer spermam ngir mu dem ci soxnaam yaakaar naa loolu mu dem xool fiq yi wax nañ ci te lañ ca wax mooy tarixa boobu dagan na bu fekkee diggante ñaari way dencante yi ñoom ñaar rek la ñu boole seen ñaari ndox yooya jox ko machine mu ëmbal leen ko léegi ëmb boobu noonu su fekkee judd na ba pare ndax dañuy wax ni maanaam ndaw si yaayam la parce que man ni yoom la wala dañuy wax ni ndaw si yaayam la parce que ndaw si du yaayam parce que ëmbalu ko boppam ndax loolu la ñuy wax loolu li ma bëgg wax foofu mooy ñi bëgg a wax ni maanaam li tax muy dondu yaayam te du dondu baayam li tax muy dondu yaayam te du dondu baayam mooy ni yaay yi dañoo leer ni moo ko jur yaay ji dañoo leer ni moo ko jur doomam la moo ko ëmb léegi kon bu fekkee man ni yoom yaay ji rek lañ jël jox ko machine bi mu ëmbal ko ak baay ji ngir ni ñoom ñaar bëgg nañ doom te borom xam-xam yi ñu ëpp ci ñoom daganal nañ ni tarixa boobu dagan na bu fekkee ñaari way dencante yi la kon bu fekkee maanaam yaay ji ëmb ko machine bee ko ëmb ndax kooku dañ naan ko kat sa yaay ëmb la kon du la doon du wala déet bu fekkee ëmb rek moom mooy saxal waaye man nii du saxal ëmb rek bu fekkee mooy saxal ak njureel moo tax ñu ni yaay ji dañoo leer ni moo ko jur moo tax ñu ni kon da koy doon waaye baay ji leeruñu charia da koo dàq loolu kon damay yaakaar ni lu mat a lu borom xam war nañ cee xalaataat istifsaar la boo xam bëgg naa ba ñu xalaat ci xool ko ba xam loolu nuñ ko mën a xoole ci masala mi benn ñaareel bi mooy fàttaliwaat di waxaat ni man li ma wax maam du samay wax beneen bi mooy waxuma ni doomi njaaloo yépp dañuy doon abadan damaa wax ni li Abu Hanifa wax te Ali ibn Asim toxal ko ci moom toxal ko ci borom xam-xam yii mooy doomi njaaloo joo xam te ni werante amu ci góor gi nee na maa ko jur jigéen gi ni ko yaa ko jur yow rek laa xam kooku laa wax ni am na borom xam-xam yi wax ni yarisu day doon te xadis bi nga xam te ni moom la suñu Murtala indi laa yarisu wala yuras xadis boobu am na ixtimaal te dañuy wax ni ida warada al ixtimaal batala listidlaal ixtimaal bi mooy xadis bi dafa wax ni xale bi du doon duñ ko doon duñ ko doon loolu xadis bi wax kon ban nas moo ñu wax ni ñu kon du doon du bàyyam ci biir xadis bii nag laa wax xadis bii nga xam ne moom la indi
du doon duñ ko doon rek la wax kon lan moo tax kon ñu jël ko yóbbu ko ci bàyyi ji rek kon maam jël ñaata doon rek yóbbu ko ci bàyyi ji rek bañ ko yóbbu ci yaay ji parce que nee nañ maanaam charia moo accepté yaay ji te accepté wul bàyyi ji charia li mu accepté wul mooy njaaloo charia njaaloo aynu njaaloo la accepté wut aynu njaaloo moom la accepté wut te dafa jaar ci aw yoon woo xam te ni d'accord ci moom charia xeex ko ci côté yëpp tamit wax ne bu leen ko sax jigee moo tax su amee nag nisaax di am waaye buñ demee ci masaalif ci maqaasidi charia nga xam te ni li sa jiitu mooy suturaalante comme ni ko mbokk yi waxee ci miraas yi xew ak yu mel noonu yaakaar naa borom xam war nañu delluwaat ci yu mel noonu xoolaat ko bu baax a baax su ko defee bu boobaa mën naa am loo xam te ni da nga ci mën a jëlewaat maa ngi santaat bu baax a baax di nuyuwaat ñëpp comme ni ko docteur waxee man tamit noonu laa koy waxee waat rek ragal naa ni masala mi kon dama koy tëj kon du jar ma ci delluwaat lu damaa gis loo xam te ni xëy na lu mënta ñàkk la waaxiru daawaana alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa kay suñ bàcc li ma ci delluwaat sax mooy maa ngi ñaan borom xam-xam yi buñ tàyyal dañ diglu intégralité maanaam muhaadara bi salaat saat yëpp ñetti waxtu yëpp nañ ko diglu li borom xam-xam yëpp wax ba àggal ndax muhaadara bi takaamul la woon daa am ñoo xam ne taarif lan mooy DNA yi ADN mooy lan am ñoo xam ne dañ ko taarif suñ si da ko taarif wax ko mooy lan boo gisee man la DNA du juum maanaam loolu lu ma dund la xam ko ndax def naa ko man sama bopp def naa ko benn procédure ya nga koy defee xam naa ko jaar naa ci beneen bi mooy DNA du juum kooku al kotul ilaahi boobu suñu sëriñ di wax moo ci am maam yàlla ci boppam nit ku nekk am na lu la defal loo xam bokkule woo ko ak sa morom ni ma amee ci zahir noonu la amee ci baatin tamit bokkule woo ko ak sa morom loolu nag mu lay xam kenn bokkule woo ko ak sa morom maanaam ñu bàyyi xel ni loola ci la médecin bi sukkandiku ni lii diw la lee diw la waaye médecin bi ñu wax DNA day juum am na ñoo xam ñu bëgg ñu wax ci loolu yaakaar naa dañoo xamul lan mooy DNA yi mais ku xam DNA yi xam du juum ndax basamaa di amul kenn koo bokkale ak sa morom amul kenn koo bokkale ak sa morom wala procédure yi ñu koy defee mu compliqué ba pare raar nga xam te ni ñoom dañuy fexe ba la nekk ci nit ki la ñuy génnee bu amee benn faux pas sax dañ koy arrêté waat daal dem ci daal defaat benn procédure encore jërëjëf. abonné leen